يا قيد بالعدا بالبر والمداد على المزال البدر هبا بلا فداد. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه قر الميامين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين صدر لساني نوير جناني صفي أماني وصد براي. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. kii noo ngi leen nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul aam li tariqatil muridiyya ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala kattanal ko dëgëral ko ba ñu fas yéene liggéeyal maam ñi lépp mu eggale ko kem ni mu ko bëggee te ànd ko mboolem julli ñi. ci noonu la ñuy toftale mboolem kilifa di nekk kilifa aada yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. mbokk yi ni ñu ko baaxoo àndee yéen rek saa su nekk seen waxtaanu koor ci seen bi di Fatihul Mannan TV ñëw andi leen lenn ci naafile bis bi ku ne xam na ne juróomeelu guddi ci weeru koor sopp nañ ko ci naafila ñeent rakka bu ne fatiha benn yoon alam nasra ak qul huwallahu bu ci nekk ñetti yoon fatiha benn yoon alam nasra ñetti yoon qul huwallahu ñetti yoon borom bi subhanahu wa taala dina ko bindal junni ci ay aj yoo xam ne ñu nangu lay doon ak junni ci ay umra yoo xam te ni ñu nangu lay doon. borom bi subhanahu wa taala dina ko musal ci ak ñàkk te dina dolli wërsëgam bu baax a baax te dina ko bindal ci wenn arafu nekk yaari malaayika yoo xamee ne duñ dañ mukk di bind ay rafetam ba noppi di ko faral ay ñaawteefam. borom bi subhanahu wa taala saa su faatoo borom bi subhanahu wa taala dina ko def mu mel ne ku faatoo jihaad dina ko jéggal mbooleem ay bakkaaram ba noppi it dina ko musal ci sukuraatus dee tax ku ne xam na ne dee am na sukuraat su méttee métti su ci nekk ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tollee ci sukuraat bi wax inna lil mawti sakarat kon nañ ko bàyyi xel guddi gi bokk na ci li nga xam moo ciy musle kon nag borom bi subhanahu wa taala dina ko def mu tuufu ci yërmandeem. mbokk yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax insha allahu taala guddi gu am solo la guddi gu am njëriñ la mbokk yi kon xam naa lii lañ leen andi loon seen naafila bis bi wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi jërë ngeen jëf ba beneen yoon insha allahu taala. yaa qiyada bil birri